Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala alhaadi alamin sayyid alarabi wal ajami sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ixwatul mustamiin alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñi ngi leen di nuyoo julit ak moromam julitam. ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di ndokkeel, di leen masawu. dooree sunu nuyoo ak sunu siyaara sunu kilifa yi nekk ci sunu kanam. ñu dooree ci sëriñ Fallu moom sëñ Mbàkke Soxna Lo di sëñ Fallu président conseil départemental bu Mbàkke. di nuyu sëriñ Ahmadou Kara Mbàkke moom sëriñ Modou Fati Xari. di nuyu sëriñ Abdourahmane Mbàkke et di nuyu soxna Amitin. di nuyu encore soxna Ndey Lay. maa ngi nuyu sëriñ Mbàkke Jaw mi nga xam ne moo jiite ndaw ñi. maa ngi nuyu sama xarit sëriñ Omar Mbay géwalu Xaadimu Rasuul. doy na sëkk nag nu doylu foofu ndax kilifa yi bu jàllee rek dañ may mëddaale. ma nuyu delluwaat nuyu sama nawley jàngalekat yi nga xam ne mu bàyyi ko fu sori teew ci biir dëkk bi. su ma limee kilifa yi itam danañ yóbbaale ya des li commencé ci sunu xarit sëriñ Mor Njaay mu jiite daara ju mag ca Xayra. ñu bokk liggéey bi mu yeb jàngalekat ma yeb jàngalekat ñu bokkaat kër sëñ Masamba. ñëw na fi ci suba teel fa tabarakallahu. di nuyu itam sëriñ Abdoulaye Faye ñu bokkaat liggéey bi mu nekk ca Nahju Xadaayil Haaja ca Mbusoobe digaloog Mbobëreen. di nuyu sëñ Maxtaar Mbay fa tabarakallahu. di nuyu encore Seydina Huseynu Bey mi nga xam ne doyoon na sëkk ñu woo mbooloo ba mu ñëw ñu wax ay jëfam ci biir dëkk bi yewe mbooloo mi. ndax li muy def sëñ Muntaxa la koy defal ak ku mel ne sëñ Muntaxa. ci biir loolu la ñu nuyoo sun mbokk yi jàngalekat yëpp francisant yi ci teew ku mel ne Mbay Baan di professeur espagnol ak directeur école yi ku mel ne Mbay Joob mu nekk Touba Yoli di directeur école bu mag. di nuyu itam Ibrahima Seen Touba Jawweli. ñu ñëpp doon ay jàngalekat yu fasante ko ci biir dëkk bi teew ci jataay bi ci benn objectif mi benn jubluwaay. di nuyu itam Alburi Caam mi nga xam ne moo toog ni tey ñu am ay kaddu yu dox sunu diggante mën nañ koo junj borom xel yi. dañ koo woo ci jàppale sëñ Fallu Mbàkke mi ci Yewwi Askan Wi. fekkoon ñu am kóllëre ko dox sunu diggante ak mbokkoo mu am fu mu nekkoon di yëngatu nangam ñaan foofu la nekkoon di fa yëngatu mu jógee fa bés ni ki tey ñëw feggoo si ak man jàppale ma ndax sama mag la sama xarit la sama idole la. kon moo nekk nii toog nii mu ñëw fas yéene na ma yow foo far rek laa far koo ànd ak naa ko kon ngeen tàccul ma ko bu baax a baax. et sunu mbokk jàngalekat yii su fekkonte ne dees na jaamu keneen ku dul yàlla dees na leen jaamu war na ma ci man. li ko def sëriñ bi mooy dama ëppul xam-xam fi ñoom du ab juddu du lu ma leen di jox mais suñ borom dogal ñu jiital ma en 2000 ba ñu ngi ci 2022 ci rey muy ñaar fukki at ak ñaar. muy ñoo xamante ne bii nag sa xel war naa dal bi nga leen amee ndax da nga maa am te man ak ñoom jëmm la ak takkandeer kenn mënul dem bàyyi morom ja. loolu la suñ borom bi dogal li nu xeex ci dëkk bii nag xeexee ko ci xel képp kun xeex ak danañ la duma parce que ay boromi xam-xam lañu jàng nañ diine ba yegg ci fi nit ñi yegg jàng nañ nasaraan ba am ci ay lijaasa
kon donc ñooñu bu ñu feggoo ak yow ti la jàppale sa xel war naa mën a dal ndax jamono bi ñu nekk nii dañoo nekk ci xasul fikri yi xeex bi ki koy xeex ci xel la koy xeex boo amul xam-xam ne moom ci mecciti ko ci ngay dëkk kon donc bi loolu amee ñu tàggat ay ndaw defar leen ban mel ne ni nit war a mel te boo ko gisee nga ne kii day ak bay seex la ca waxeen wa ak doxeen wa waaye bu ngeen duggee ci xam-xam nga xam ne intellectuel la mooy jàngalekat yi fi nekk ñu am ak pas-pas la ñu ma doylu li nu njëkk a xeex ci dëkk bi tam amoon fi mooy bi yàlla dogalee ndaam nekk fi ak Seex Mbàkke Gaynde Fatma bépp jàngalekat bu daan jàng ca keppaara jumaa ja ba am benn niveau yi doo am diplôme parce que pour nga am diplôme da ngay fay année bi li commencé octobre ba mois de juin da nga ko fay doo ko def candidat libre ñu gis ne loolu ci noteel la bokk candidat libre moo bi dafa war a tekki solo si da ngaa libre na ngay ñëw ñu nga joxe droit d'inscription nga inscrire dem ak sa xam-xam boo admee baax na boo admiwul baax na waaye da nga fay ba fayloo jàngut yooyu loi la waaye loi yooyu mbooloo mi moo ko fi dindi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Fallou di rafetlu jotaay bi di ci am mbégte di leen xam ne jotaay bii jotaay buñ ak jàngalekat moom ku fa toog wala nga fa ñëw da nga fa jànge ndax da nga dégg loo xamutoon wala ñu dugal ci maanaa yoo xam ne boo ko saraa rek mën caa jariñu kon jotaay bii jotaayu qualité la ñi fi wax ñëpp jublu nañ leen teewlu nañ leen kenn ku ci ne li nga wax jàpp nañ ko te gëm nañ kon oustaz Macoura sëriñ bi ne amul sa pay mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax ndaje mii ëppoon naa bañ a teewee te bis bi ñu ko def it muy bisu Cheikh Mamadou Lamine Bara yaakaaru na ci lool kon yàlla nañ ci daje gërëmul sëriñ bi sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa wax ni na ngeen ma jaamu na ngeen ma jàng bu jiite ngeen may jaamu ndax bu ngeen ma xamul nan ngeen may jaamu kon ñu dajalewaat mbooloo mi ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàngale alxuraan te di ko jàngale te yéen ci ñooñu ngeen bokk kon ay référence ngeen waxuma jàngal alxuraan bu def di ko jàngale mais di ko jàngale ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi loolu rek aw rawukaay la xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu daa mosu toog si ñëpp laxat ñu am ñu comme ñu ay mbàkk yu bari ñu jàng ba noppi ñu war a yóbbu bitim ñu jàngi Sëriñ Abdoulaye di leen jàng de baax na jàngale baax na waaye jàngale ko ci dëkkub Sëriñ Tuubaa moo gën lu ne ndax bu la yàlla dimbalee nga génn réew mi jàngi bu sa bopp woyofee dara bu dikkee da ngay dingal sëriñ bi kon nag ku yàlla may ndimbal nga toog jàngale ba noppi di ko jàng ci dëkkub sëriñ bi rawee nga loola nga génn jàngi boole ci ni mboolem ñi di Sëriñ Tuubaa jur kenn ku mos a génn jàngi amut lu ñu xam ci dëkk bi lañu ko xamee kon dëkk bi barkee ngi moo tax mu samp Sëriñ As Jaxate ci jumaa ji lu waay bëgg a xam-xam ko kon jàng ci dëkk bi bàggale sam jàng te génn ko moom barkee génn jànge wax loolu ci la mi sëriñ laat lañ ko déggee kon nag yéen ñi fiy jànge amuñu seen pay yàlla leen yàlla fay yàlla mottali seen yéene yàlla yokk xam-xam bi ba ñeen barke bi ngeen am ci njàng bi ñi ngeen jàngal am ko te rafet nañ ci njot ndax li ñu fi dégg ci kàddu taatan ko fi ak yokkute la ci ñun bu réeree kon sëriñ bi mi ngi dollee yaakaar ndax sëriñ la dafa wax ni nit moom bu dañee réer amul reer ànd ak moom day yomb lool te xam nañ ne dañ ngeenu réer am ngeenu reer kon ku ngeen àndal ko ne seen coobar ngeen ànd ak moom kon li oustaz Macoura wax dégg nañ ko te jàpp nañ ko li ñu dal nag li leen dal ñun dañoo daloon moo tax ñu di ko wàll si ci lii ndax mbir moom système boo ci bokkut doo ci jariñu doo ci jariñe dañoo toog lu yàgg di nelaw mbir mi ngay dégg ñooy def nañ fay milliards jox nañu milliards ñi am nañu milliards di la yëf yi di la romb rek moo tax sëriñ bi dugg ci dem doon député dem doon maire ba xam li ne si yëf yi bala ngaa mën a jariñ ñi ci bokk rek il faut nga dugg ci biir moo ko ci dugal ba mu doon président conseil départemental moo tax oustaz Macoura sëriñ bi woo ko ci wetam pour dugal ko ci liste bi pour lu ci nekk mu mën koo xam ba bu ëllëgee fu jàngalekat yi toog lu ñu war a xam mu xamal leen ko lu ñu war a laaj mu laaj leen ko ndax bilan bii ma yor
jàngalekat yi yaakaar li sëñ bi def ci département bi te gisuma lu bokk ci arabisant astafurlah am na EFA bu Darou Salaam ñu ci am mais war ngeen ci am seen part bopp te ñàkk ci bokk moo tax bokk leen ci seen bopp kon nag dañuy ñaan yàlla lii ñu dugg ci bismillah ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin oustaz mu koy toog wetu kër sëriñ bi lu fa dugg mu xam ko lu fa génn mu xam ko lu ci seen wàll ngeen mën caa jot kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer